yi ñi baaxee mbokk yi imaam bi ci njëkk mooy imaam ku bëgg suñu borom yokk sa wàllu wërsëg lool. ñi ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko am. bëgg naa ko. am na sirru bu am solo bu nekk ci sourate Yaasin. waaw. imaam nañuy gëstu Yaasin. waaw ndax mooy xolu alxuraan. waxoon ko. imaam ku bëgg wërsëgam suñu borom dolli ko lool. de bind sourate Yaasin. bu bindee sourate Yaasin. imaam ki nga xam ne dafa bëgg suñu borom yokk wërsëgam. waaw. dafay bind suratu Yaasin. waaw. bu ko bindee bi egg ci wa inna kulla lama jamiihun ladaynaa muhdaruun. waaw. mu baamu ko 175. 175. la koy baam mooy jàpp fidda di xaalis. waaw. bu ko defee mu eggale Yaasin loolu rek lay baamu. da koy jàng. da koy bind. da koy bind dañ ko koy bindal. waaw dañ bind Yaasin. wala Qur'aan hakim di bind ba egg ci wa inna kullun lama jamiihun ladaynaa muhdaruun. waaw loolu lay baam loolu lay bind ci kayit ba mat 175 fois téeméer ak juróom-ñaar fukk juróom. 175 fois. waaw moo jàpp li mu xaalis sax. waaw. bu ko defee mu eggale saari bu noppee. wasosoor la koy booleel. wasoor. waaw ak sungufu xaalis sungufu waaw. or. sangoo ko juróom-ñaari fan. juróom-ñaari fan. incha allah suñu bor da yokk wërsëgam. tabaarakallah. am jàpp ne ay junne ko jox. macha allah. imaam oui. ku bëgg a aar yaramam ci rab wala cat. waaw. na jël lii. lan. maa ko may. day bind wallaahu yaxsimuka mina naas. 33 fois. 33. waaw waaw. mooy jàpp jàlla. jàlla. yu firi màgg na. mu boole ko sungufu fuuf. fuuf. waaw. waaw. bu ko defee mu sangoo ko 3 jours. 3 jours. ku rab jàpp. waaw. ba muy daanu ay rab. wala waaw. ku cat jàpp ba mu dajale dara. wala lu mu dugg mu yàqu wala lu yaakaar bu tas. te cat waral ko cat bari ci moom. waaw. imaam lii buñ ko defelee incha allah taala muy mucc na. ku nga xam ne mënoo yor dara. waaw. mënoo am dara. waaw. moom la dig duñ la ko jox. waaw. wala yaakaar mu tas. waaw. loo séentu doo ko jot. da ngaa bunt yi dëgër këcc. waaw. nga mën a toog semaine doo ŋàbbu dara. waaw. imaam na bind lii suuratu Xuraysin origine. 100 fois la koy bind. 100 fois. téeméeri yoon. waaw. bu ko jëmbee boole ko xobi tamaate sangoo gi. 3 jours. tamaate fi ñu ko jëlee. xobi tamaate imaam ñi bay tamaate. utal benn rek. wala loolu nga mën a dal. su amul xob yi mu jël doom yi. doom yi. waaye xob yi moo gën. moo gën. xob yi moo bu amul xob yi mu dëgg jël doom yi. waaw. imaam ku ndiggam di metti waaw. na wut fukki xob yi mbante. xob bu nekk mu bind ci yaa saafi benn turu ci turu yàlla. yaa saafi. waaw bu ko defee mu baxal ko ba mu bax di ci naan di ci sangu insha allahu taala waxuma da koy dànk de. waaw. waaye da koy faj bu mu wér. ah jafe nga de. ndigli metti day dem. waaw moo ci gën a gaaw. ok. na ko nit ñi seen ndigli metti. waaw. imaam ku bëgg bayru góor ak jigéen. da ngay bind asen finnaasi juróom-ñaari yoon. waaw. ginnaaw ba nga bindee faatixa juróom-ñaar. waaw. bind asen finnaasi ba aaya ba jeex juróom-ñaar. bind alam nasara juróom-ñaar. suuratu Xuraysin juróom-ñaar. wut ñax mu sax ci kaw dara moo xam ci kaw terrasse wala ci kaw seng bi ñax mu sax nga buddi ko. waaw. boole ko moom boole ko suufu sele bi yoon. mooy fi yoon yi daje. waaw. sangoo ko imam. incha allahu taala suñu borom dana may bayre boo xam si ne foo toog yaa fi ëpp bayre. ku bañ a dugg kaso. lii boo ko defee doo tàppi kaso. waaw man tax fi ne nii dugg kaso dafa yomb trop. waaw rawatina yéen dugg kaso fi ne nii. waaw imam waaw. da ngay bind suuratu Xuraysin. boo eggee ci wa aamanahum min xawfin nga baam ko 129. 129. daal di egg la saa bi. waaw. boo noppee imam wutal laaluy guy laa lay nguy. ak ñax mu sax ci kaw dara rek ci kaw terrasse wala mu sax. waaw. boo defee mu sangoo ko incha allah. waaw. suñu borom dana ko musal ci kaso du mas a dugg kaso. waaw. imam koo xam ne si ne dafa amee dafa amee rab. rab. bu koy daaneel. waaw. imam mbooleem gàllaaj ji faj wàllum rab. waaw. jëlal bi moo gën a woccalee nga yoroon. waaw. jël bi waaw. imam jinax ju dee ngay am. jinax ju dee. waaw doo ko rey na day fekk jinax ju dee nga dagg bopp ba ak genn ba. waaw. boole ko këriñ. këriñ. ak fukki doomi laaj. waaw. ak tóori doomi poftan. imaam xam-xam bu wér laa joxe. dëgg la. loo xam nit kuy saw ay tànka wala saw ay yéreem wala kuy dóor nit ñi boo ko defee da mën a ñokki dib. da ngay wut bopp jinax. bopp jinax. ak genn ba. ak genn. ak këriñ loo jële ci ànd. waaw. day leer. waaw. ak tóori poftan. waaw. waaw ak fukki doomi laaj yu sew yi. waaw. imaam nga boole ko dëbb ko ba mu nekk sunguf. waaw. bu ko defee imaam nga bind suuratu jinn. surtout jinn. waaw xool saaroo jeex nga bind ko ñetti yoon. bu ko defee nga wut ndoxam géej li am ak ndoxam teen bu ko defee xaaju guddi la koy sangoo nag incha allah inna li bu ko defee bu dee boroomi rab wala kuy say wala ko xam si ne moom rab da koo yàqal fu mu mën a doon bu koy def mu tàggoog moom mboolem yi ma joxe woon nag bii moo ci gën a wér bindal bii tee bàyyi ca des. ñu bàyyi yére. waaw ok imaam oui. li leen wax ci wàllum wërsëg. waaw. wërsëg bu bari lay andi. waaw. da ngay bind lan inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaad téeméer yoon. wa yansuruka llaahu nasran xasiisan téeméer yoon. fathun minallaahi nasru minallaahi wa fathun qariibun téeméer yoon. ka annahu yaquutu wal marjaan téeméer yoon. nga boole ko meewu béy bisu alxames doo nga koy sangoo benn yoon. incha allah yàlla day yokk sa wërsëg
ba mu yéeme. macha allah jigéen guy sëy bëggut a tas lii jigéen gi sëy bu ko defee du mas a tas. lu tax góor gu ko def soxnaam du mas a tàggoo. loolu noob la de. loolu noob la de. doo ko fi aaye. noob. non bu fond waaye loolu noob la. waaw maa ngi yokk ak non noob la loolu noob la. parce que tas yi bëri na imam. waaw mais attention am na koo xam ne nii mi ngi dund. lii jigéen bu ko defee du mas a tas. waaw léegi diggante bi mën naa ne ñu dem ba benn moment. mu naqari du mën a tas. dëgg la kon du ma tas. waaw baal boobu. kon ñu jàll waaye nag imam bëri na jigéen ñoo xam ne fu ñu say jógee fa demaat feneen. bàyyil boobu yërëmal ñooñu imam. bàyyil boobu. acca kon ñu ba boobu. xam naa dañoo mérite nag. ñu ngi naan kii ni mu sëkkee. imam ah kon ñu bàyyi boobu. ku la jaay doole bëgg nangu sa kër. boobu baax na. imam lii boo ko defee kër ga ku fa dëkk day faatu. tibbal ca suufu kër ga. dem ba fekk fa ay xorondo bi gent nekk. nga takk suuf si nga tibb ci kër ba mu dëgër suul ko fi sa xorondo bi gent nekk ku fa dëkk day faatu. imam ku la jaay doole ba duggal la kaso. dafa li imam boobu baax nag boobu baax. ku la jaay doole ba duggal la kaso. waaw imam yóbbaale sa course ca kaso ba rek. course waaw déedéet. sa course na ko yóbbaale moom ci kaso ba. waaw kay sëñ Saliou yéen bu ma dugal kaso. ah sëñ Saliou. imam mas a def kaso. loolu lépp ko lijjanti. yooyu yëpp bàyyi ko man musuma dugg kaso. ñamal rek imam. doy na. journaliste yëpp dem kaso da nga dem kaso. man imam yi waaye ki dem kaso. musuma dem kaso 2025 da nga dem kaso. waaw wax lañ sëñ Saliou waay. da nga dem kaso. wax lañ sëñ Saliou. imam imam ki nekk kaso. waaw. nit jaay ko doole ba tëj ko kaso. waaw. imam na yóbbu kursam bis bu seet mu def laa xawla wala xuwwata illa billahi alil asim téeméer yoon. teg ci yaa maanihu 161. waaw def wallaahu yaxsimuka mina naas téeméer yoon. waaw def yaa maanihu 161. waaw def salaamun xawlu min rabbi rahim téeméer yoon. def yaa maanihu 161. def basmala bismillahi rahmaani rahim téeméer yoon. def yaa maanihu 161. def asbunallahu wa ni'mal wakiil téeméer yoon. def yaa maanihu 161 juróom-ñaari fan bi mat ñu koy génne te bu ñu koy génne waa ji faatu ci muy taxaw ci ab dëjëm. mais nag yow xam-xam lu tax nga koy jox ci antenne bi nag xanaa ko de yii moom ku la jaay dala boo ko defee juróom-ñaari fan da nga am génn te boo génnee moom mu faatu da nga boo génnee ci dëjëm ngay jubale boo génnee bu bëggee jàmm yow bu bañee fi ñëwaat boo génnee jubalil ci ab dëjëm ca xarax sa wala ca denc ba day faatu insha allahu taala def naa ko ba noppi imam koo xam ne ngelaw saytaan da koo dugg. waaw léegi. bari na lool léegi dotal ma yooyu rek nga fi joxe ay ku bëgg nangam waaye yooyu bu ko joxe. du ko joxeeti. waaw acca koo xam ne dafa am ngelaw saytaan su ko dugg imam. waaw imam kooku dañ ko bindal faatiha bu jaxasoo wa in yakkaadu bind ko ci juróom-ñaari fooy bu nekk ñu bind faatiha boo xam dafa ràbbaloo ak wa in yakkaadu ba mu jeex. bu ko defee imam mboole ko reenum xay. bii reen bi la jël imam di ko sangoo. incha allahu taala loolu. dafa mais sungufu xay loolu doo ko wax nit ñi te du baax na ci cat. doo ko lool sax kay sungufu xay imam. waaw même nga bañ ko booleeg dara. waaw di ko sunguf si xay nga di ko sangoo nii rek. wala juróom-ñaari xase xay yu bokkul. waaw dem ci kee mu jaay la xas dem ci kee mu jaay la kee jaay la ba ma juróom-ñaar. loolu nga boole ko jaaro xaalis di ko sangoo rek dafay raxas yaram bi. dafa baax loolu de ko wax nit ñi ci Saliou. imam waaw bu dee góor gi nay nga xam ne si ne. dafa bañ a jox soxnaam. waaw waaye nag jigéen ku koy def jigéen kuy laaj na nga laaj si borom ko lu yem ndax lii boo ko defee déedéet loolu noob la ba tey loolu xeet la ci xeetu noob bi dama ko fi tere. waaw léegi kon li nga xam ne ku ko def sa borom ko du takk. ba tey loolu laa fi gën a bañ di. kon nag xamal ma ci daal yow fi ne loolu boo ko defoon tey mbenn dégg ko def ko nag. loolu ma arrangé. ah voilà léegi nag loolu du arrangé du arrangé yéen góor yi tamit nag. te samay doom war a am ay doomu baay. ah waaw avec ça nga bëgg ko fay jox ci kawante bi saa rek la waa yow nag. la waa ji ne woon daa xëy gis sëñ bi ci seen kër. mu ñëw ci fajar teel mu ñëw di nuyu sëñ bi ne ko sëñ bi tey fajar nga ñu mu ne ko damaa ñëw doon sang sa papa mu ne ko sëñ bi rek la sama papa lu war a ba ko sang. ndeke baa ji dafa faatu ndeysaan. yéeme na sëñ bi ñëwoon di ko sang mais xam nga boo tiitee. waaw daanaka. dootoo nekk. waaw parce que maa ngi fàttaliku bi ñuy 2007 bi ñuy toogee ñu am ku ma woo Dakar ne ma waaye lu xew Touba. ma ne ko fii dara boobu ay minutes yooyu boobu ay 11h ñu ngi fi daan télé. man maa dégg ñu ne ku baax ki dafa nekk ma ne ko kon mu ne ma sëñ Saliou. ma ne ko loolu dëgg de. maanaam dama doon dem ci wane pour tour dama retourné waat ñëw fekk su gars yi ñu ngi toog. may leen yéen fay leen télé fay leen ñu ne ma lan la. lay ñaan nga bës loko bi daal di abonné te vidéo bi bëri na ay njëriñ lool mën nga ko seetaan jaajëf.